asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen xibaaru météo ci weekend bi nag taw na taw yu bëri taw yoo xamante ne sax nag ànd na ak ay dënnu si gox-goxaan yu bëri si réew mi waaye après loolu nag dinañu am tuuti dal li fi des nag mooy tàngaay boo xamante ne dina ànd ak guusaay te suñu nataalu satellite bi sax mu ngi ñuy wan ni que ni guusaay bi nga xamante ne moo fi indi woon taw bi jógee si penku réew mi jamono ji ñu ngi koy am si booru géej fi nga xamante ne nag mooy des guusaay mooy bët saalumu réew mi te tey ci guddi gi sax nag lim ñuy indil mooy ay taw yu ànd ak ay dënnu fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Kédougou li des ci réew mi yëpp nag liñ fay am mooy asamaan soo xamante ni dina am ay niir yu xaw a takku niir yooyu sax nag mën na indi ay tuuti taw rek fu ci mel ne Kaolack Kaffrine waaye tamit fële ca Tambacounda waaye bu ñëwee ba ci boori Dakar Mbour ak Thiès foofu nag ay tuuti wis rek la ñu fay xaar tàngaayu guddi gi nag di fi desandi ba mu des fële ca Kédougou foofu 20 degré ak ñett la ñu fay am muy nekk nag température bi nga xamante ne moom mooy gën a dal 20 degré ak juróom-ñaar ñu am ko si Kaolack Dakar waaye tamit fële ca Saint-Louis tey ci guddi gi nag boor yooyu mooy boor yi nga xamante ne mooy gën a tàng si réew mi 20 degré ak juróom-benn nag nekk température boo xamante ni moom mooy gën a fës nag ci réew mi ñu koy am tey ci guddi gi suba si bëccëg bi taw yooyu ànd ak ay dënnu nag di desandi Ziguinchor waaye tamit fële ci Sédhiou bu ñu demee nag ba ci booru Kolda ak Kédougou taw yi ñu fay am du ànd ak ay dënnu waaye bu ñu ñëwee ba ci diggu réew mi fu ci mel ne Kaffrine Tambacounda Kaolack Diourbel waaye ñëw ba ca penku réew mi fu ci mel ne Bakel foofu asamaan si dina am ay niir ak jant boo xamante ne dina fa teew waaye jant bi fi muy gën a teew nag suba si bëccëg bi mooy bët gànnaar réew mi mën na ñëw nag ba ci booru sow fu ci mel ne Dakar Thiès waaye tamit fële ca Mbour tàngaay bi nag di fi desandi tàngaay boo xamante ne nag dina ànd ak guusaay température yi di toll si 20 degré si Dakar ba ci 20 degré ak benn fële ca Mbour 20 degré ak juróom-ñeent di température bi gën a kawe ñu koy am si booru Podor waaye tamit fële ca Matam 20 degré ak juróom-ñett ñu koy am si Linguère waaye tamit fële ca Bakel 20 degré ak ñett nag nekk température boo xamante ne dinañ ko am daanaka si bët Saalum bi yëpp fu ci mel ne Sédhiou Kaolack waaye tamit fële ca Kédougou 20 degré ak ñett yooyu sax dinañ ko am fële ca Saint-Louis lii la ñu amoon si li leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.